asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo ñi ngi xaarati ay taw yoo xam ne dinañu àndax dënnu incha allah bisub ëllëg ajuma ci daanaka réew mi yëpp dinañu dellu si waat ci xibaar googu dañuy wéyax animation satellite bi gis ni bu guddi jotee asamaan si dina ami niir waaye balaa loolu dinañu am ngelaw goo xam ne dina ëpp réew mi ngelaw guy jugee géej nara laal daanaka gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi te ci noonee tamit niir dinañ ko am ci réew mi ci guddib tey ji jëm ba ëllëg niir yoo xam ne dinañu gis nañ xaw a gën a takku bu ëllëg jotee incha allah ajuma prévision guddib tey jii dañuy fineel asamaan soo xam ni ginnaaw niir yu bëri yu nar a am ci réew mi dina ànd ak taw ci boori bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda waaye ca Kaolack Kaffrine Linguère ak Matam foofee dinañ fa nemmeeku taw mais bu ñu xoolee diggante Bakel Tambacounda ak Kédougou ca penk réew ma foofu dinañ fa nemmeeku taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar incha allah te ci noonee nag ci gox yooyu moo mujjee lim tàngoor gi dina fa wàññeeku bu baax ak taw ak température yoo xam ne dinañ toll ci ñaari fukki degré ak ñeent comme ni ngeen koy gisee ca Bakel wala ca Kédougou te dinañ am tamit ñaari fukki degré ak juróom ca Tambacounda moom la ñuy fekkaat ca Kaffrine waaye tamit ca boori bët Saalum ca diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda te dinañu gis ni lii des ci digg réew mi jàpp boori bët gànnaar li ëpp ci liñ nar a am ci température dina toll ci ñaari fukki degré ak juróom benn dinañu gis ni nag Ndakaaru moom tàngoor gi dina fa xaw a desandi tuuti ak température bu xaw a kawe tuuti nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñaar mu tolloo lekkoog Matam bu ñu demee ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg dinañu nemmeeku taw yoo xam ne dinañu xaw a jugee ci boori penk nar a walyaan laal boori digg réew mi jëm ba boori sow te ci noonee jàppale ni taw yooyu dinañu ànd ak dënnu te tàngoor gi tamit dinañ ko xaw a nemmeeku tuuti ci boori bët gànnaaru réew mi jàpp Podor ak Matam. foofee nga xam ne dinañu am température yu nar a weesu fanweeri degré ak juróom te bu ñu xoolee tamit boori digg réew mi tàngoor gi dina desee tar tuuti ak ay température yoo xam ne dinañu toll ci diggante fanweeri degré ak juróom ñett comme ni ñu koy gisee ca Fatick wala Mbour jàpp fanweeri degré ak juróom ca Louga wala fanweeri degré sax ak juróom benn ca Linguère bu ñu xoolee boori Ndakaaru température bu nar a toll ci fanweeri degré ak ñett lañ fa nar a nemmeeku ak boori bët Saalum yi nga xam ne température yi dinañu desee kawe tuuti toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp juróom-ñett ci diggante Casamance mbokk yi jàppalee ni guddib tey jii jëm ba ëllëg incha allah ci fajar dinañu nemmeeku taw ci boori bët Saalum réew mi jàpp tuuti penk taw yoo xam ne dinañu xaw a ànd ak dënnu ci diggante Kédougou Bakel ak Tambacounda ëllëg nag incha allah bu bëccëg dinañu nemmeeku tamit taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu nar a dugg see ci réew mi ca penk wala yaan ci digg réew mi jàpp boori sow te ci noonee nag jàppale ni tàngoor gi dina xaw a desandi ci réew mi ci yenn gox-goxaan yi looloo neewoon seen xibaar météo mbokk yi ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam.